fi fees tell tey ma indi ku feebar sonn ngeen nekkoon 500 di yéeg mais bi ma waxee ku feebar rek yéen ñëpp a taw xool dafa mel ñun amatuñu xol yërmande xool leen lii damay saw kii bi baax na nii lay def Uy. lii ku mu dawul yaramam ma xam ne doo jullit lii ku amul dara lu mu def ci yow ma xam ne doo doomu àddama lii ku mu jooylawul ku ne ma xam ne yow deretu jullit newul ci yow wala deretu doomu aadama man de man njaay yéemu ma envoyé Ndoye envoyé naa ko bébé Eva merci beaucoup Ndoye lu waaye am yónnee leen ko ci numéro bébé Eva numéro bébé Eva 76 845 71 71 76 845 71 71 ñaari nit sax bu ñu ma doon seetaan dinaa ci wax ñaari nit bu ñu ma doon seetaan dinaa ci wax ndax tey social laa indi ku feebar laa indi moo tax yéen ñëpp ngeen daw pourtant ñu dañoo amoon xol dañoo amoon yërmande mais léegi sunu yërmande laa xamatul fu mu ne sunu xol laa xamatul fu mu ne kii nga xamante ne bu solaat robam jaadoo di def ay jëf ñëpp di xàkkataay di reetaan sama sëriñ maa la doon woo sànq ba tey sama sëriñ ki nga xam ne ci moom laa jox gannaaw yàlla yonente bi moom laa jox sama ruu Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay ñaan nga taxawu yaadoo mii Cheikh bi sëñ bi ñu ma lay woo nekkoo fi maa ngi lay ñaan nga def ndimbal ci yaadoo mii xoolal lii sëñ bi damay saw kii bi baax na nii lay def mun ma ko sax teg te deret lay saw en plus deret lay saw bu nekkoon ndox rek lay tuur sa la rigal ay waaw mais deret ay génn numéro bi 76 la 845 71 71 mooy bébé Eva moo koy defal social numéro bébé Eva moo nekk noonu 76 845 71 71 ñu ngi leen di ñaan ci jëmmi Seydina Muhammad téeméer bii gën a ndaw 200 sax ma saw nit xeebaluñu la ko ñaar fukk xeebaluñ la ko 1000 francs xeebaluñ la ko li ñu bëgg rek mooy yaadoo yàlla mayaat ko wér ba mu jóg waaye ñuy ñaan son excellence monsieur le président ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dimbali ñu mu jël ñu yaadoo en charge gànna ma kii lan mooy c'est urgent yaa ngi ma def may direct nga ne ma booy appel moi c'est urgent loo bëgg ma arrêté sama direct bi woo la génn ci li nga ne xanaa du ma arrêté sama direct bi di la woo bu nekkee dafa am ku ko jël en charge dafa demande ma jël la nga wax ma mais mënu maa arrêté direct bi bu fekkee dafa am ku jël yaadoo en charge wax ma ko nga def demande ma jël la
ñoo ngi ñaan bonne volonté yëpp ay bonne volonté am nañ fi de bonne volonté yi bari nañ fi de xel mu sell yi teewoon naa la de yaadoo mii ñu ngi leen di ñaan ci barke Seydina Muhammad ngeen dimbali yaadoo balaa bay di woy mbuus xel mu sell nga ne lu xew xel mu sell xam nga yaadoo mi nekkoon ndax ñoom njànku jaay xam nga ko noo mu dama ngi yëg saw ngi baax na nii lay def xel si moom mooy kii waaye ka yaa ko connaître danga ko dul fooge rek xel danga ko dul fooge rek waaye ak yaa ko xam ma walla démb yaadoo ak teyu yaadoo nga war a xam ne yàlla rek kay karim xel yaa ko xam dëgg billaay yaayee ne je la connais pas ndax dafa feebar ba sonn buy tuur ndox nii lay def jeex tàkk waaye au lieu sax mu tuur ndox rek mais deret lay tuur deret lay tuur dañ ko defal poche deret lay tuur xaaral yaadoo xel may ma rek yaadoo xale yi tamit lu ne la ñuy def sama téléphone yi xamatuma ci dara may ñaan rek ñëpp bébé Eva ne woon na mu ngi ñëw ma xool nag bébé Eva mu ngi fii xel mu sell ana xel ñëwal ma wax la Hama sama deh. xool nga ne xamoo yaadoo Non, non.